أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ndigal li ñëw na murid waa kër Sëriñ Baara Gay Xarifaan tooli Xelkom nun moo di sun daara ndigal li ñëw na murid waa kër Sëriñ Baara Gay Xarifaan tooli Xelkom nun moo di sun daara waa kër Sëriñ Baara jóg leen te ñëw nu wuy ji ndigal sëñ Xaadim may woote te sëñ Seex Saaliwoo ko digal waa kër Sëriñ Baara jóg leen te ñëw nu wuy ji ndigal sëñ Xaadim may woote sëñ Seex Saaliwoo ko digal ndigal la nag moo di góob ak roñ ko lan ko digal ay xotti saako ki ngóobaan ak buum ya nañ ko baril ndigal la nag moo di góob ak roñ ko lan ko digal ay xotti saak ak ki ngóobaan ak buum ya nañ ko baril ay ca murid nan ko waajaat defas ca yéene jawal góor ak jigéen du ci waay man ngir sëñ Baara nan ko sagal sëñ Xaadim may woo murid boo xam ne yab nga ndigal ngeen ñëw nu dem tooli Xelkom def lii nu sëñ bi digal sëñ Xaadim may woo murid boo xam ne yab nga ndigal ngeen ñëw nu dem tooli Xelkom def lii nu sëñ bi digal sëñ baa ngi sant ka ñaan mboolem ku feeñ ci ndigal lii yal na leen Yàlla buur dolli seeni ndimbal sëñ baa ngi sant ka ñaan mboolem ñi feeñ ci ndigal lii yal na buur Yàlla dolle yokku seeni ndimbal yal nan dem ak jàmm ñëw ak jàmm sax ci ndigal ci barke sëñ Baara sun maam jooja kenn gënul yal nan dem ak jàmm ñëw ak jàmm sax ci ndigal ci barke sëñ Baara Gay sun maam jooja kenn gënul ci barke sëñ Baara sun maam jooja kenn gënul Sëriñ Xaadim Gay yàlla na fi yàgg lool wér te yàgg na woo ci ndigalul sëriñ bi ñu ànd ko moom yàlla na yàlla faj aajo yëpp barke Sëriñ Tuubaa